asalaamualeykum mbokki Sénégal gannaaw ba ma nuyoo leaderu Yewwi Askan Wi yi toog fii ci taabal ji nuyu mbokki Sénégal yépp yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew di leen massawu di leen jaal vendredi bii ñu jógee mu di ajjuma ñetti bakkan daanu nañu doyen Habib wax na ko Khalifa wax na ko ñetti bakkan des morts de plus et des morts de trop ñu koy ñaawlu di ko mettitlu ñetti bakkan yooyu ñëw fekk ci fukki bakkan ak ñett yoo xam ne daaw 2021 diggante février ak mars daanu nañu fii ci biir Sénégal mu di mars daaw ak juin ren fukki bakkan ak juróom benn yoo xam ne ñi ci ëpp ci ñoom bi ñuy génn ñu drapeau national la ñu yor di xeex ngir démocratie di xeex ngir liberté di xeex ngir droit de l'homme président Macky Sall bureau ba mu nekk te doyen Habib wax ko fauteuil ba mu toog mën nañu jàpp ni tey fauteuil bi tegu na ci fukki bàmmeel ak juróom benn lu metti la ci wax ko lu tiis la ci wax ko waaye toog ci fauteuil boobu ak bànneexam ak tawféexam ak bëgg-bëggam jàpp nañu ni tey fukki bakkan ak juróom benn ci ay ndaw yu waroon nekkal seen réew yu waroon màgg ci réew mi yu waroon tekkee ci réew mi joxaat Sénégal la mu leen jox jaar ko topp ci tànku maam yi ak baay yi ñooñu ñëpp tëral nañu leen loolu nag mooy pouvoir bu sanguinaire Khalifa wax na ko réew mi judduwul 2012 waaye boo déggee li fi daanu diggante 2012 ak léegi boo koy gam-gamle ak li fi amoon depuis 1960 xëy na du sore yoo ci durée bu gàtte noonu wax ji nag mën naa bañ a gudd ndax tollootuñu sax ci jamono yu wax jëf rek moo des jëf ci responsabilité jëf ci engagement jëf ngir Sénégal ak drapeau wu Sénégal ñii nga xam ne daanu nañu ça ne restera pas impuni danañ ci taxaw danañu ci jëf fii ci biir réew mi ak bitim réew moo tax danañu yëkkati ay dogal ak ay jëf pour justice fii saisir juridiction yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi naam sax Macky Sall tey salfaañe na justice yàq na ko yàq goo xam ni toroxal na ko corrompre na ñenn ñi ba loo fa yóbbu itam mën naa am du antu ndax nu mu yàq justice tey waaye dinañ ci def li ñu war a def ñun ndax mooy suñu taxawaay te ñuy profiter di ñaan ña nga xam ne ñu ngi ci biir justice bi di ay patriotes di ay citoyens di ay républicains bëgg Sénégal te bu leen ko yoon mayoon wala ñu mën ko danañu génn sax ci mbedd mi te am na sax ñu koy def ñoom ci ñoom anonymement ñuy ñaan ñooñu ñu taxaw ci lii ñoom itam xeex bi ca biir ak ci biti donc lépp lu mu laaj ci wàllu justice ci wàllu enquête ak topp leen danañ ko def ngir sénégalais yi ñuy boom ñu bàyyi ko ndax kenn dootu ko nangu ñaareel bi nga xam ne danañ ko yëkkati moo di président Macky Sall tey amatul kuy laam-laamee ci réew mi ak bitim réew ni troisième mandat la dëgmal dafa doon wax nii wii nii non ku wax ci biir camp mu dàq la tey jéego yi mu teg ci biir réew mi ak bitim réew wane na ni amatul dara lu mu ci mën a nëbb ca loolu la dëgmal jëm ca waaye dinañ ko wan ni ñu ñoo ko ëppale pexe fuuf bitim réew ndax jiitu nañ ko fa ba pare danañu jóg ci nu mu gën a gaawee dem foofu ñuy wax Haut Commissariat aux droits de l'homme bu Nations Unies jébbal leen bataaxal boo xam ne bind nañ ko ba noppi te bataaxal bi li ci am solo te ngeen war koo xam mooy dañu jël bataaxal boo xam ni moom moo ko bindoon 2011
1er février 2011 yónnee ko ki nekkoon haut commissaire des droits de l'homme bu Nations Unies bu tudd Navi Pillay moom Macky Sall nekkoon président APR nekk candidat ni fii ci réew mii di Sénégal président ba boom na fi ay nit ngir 3e mandat di woo Nations Unies pour mu taxaw ci interpeller Sénégal daan ko ngir ñu nangu constitution Sénégal bi ngir ñu respecter droits de l'homme ak liberté yi waaye lettre am boobu mu defoon 2011 moom la ñu jël dindi logoom def ci bu Yewwi Askan Wi dindi turam def ci bu leaderu Yewwi Askan Wi changer date bi la ca des lépp benn la nombre de morts yi rek mooy ñett yi nga xam ne dugal nañ ko te moom moo leen boom pour won leen ni la mu doon jéem a xeex fukki at ca gannaaw te gëmu ko tey jii yooyu moyen lay utiliser contre le peuple sénégalais donc danañ ko def foofu. danañu saisir aussi cour pénale internationale ndax li tax ñu koy def mooy dañuy gàttandu lu ñëwagul ndax yoon wii mu jaar bu ci teggiwul tànkam jëm ci 3e mandat àddina yépp xam nañu ni askanu Sénégal du ko nangu. Habib wax na ko réewu bañkat la woon démb réewu bañkat la tey danañu jóg xeex loolu gàntal ko ngir bañ nag mu jéem a utiliser force pour boom ay dizaines ak des dizaines wala des centaines ak ay centaines sénégalais danañ ko wax fépp ci àddina pour que ëllëg ñëpp xam nañu ni jëfoon nañu defoon nañu waxoon nañu. fi may daaneele maa ngi koy wax barki démb ci 3e mandat bi toujours pour wan ko ne lu mu yëkkati rek xam nañ ko te danañ ko ca jiitu. fii ci CEDEAO gis ngeen loolu fukki réew yi ak juróom bi fukki yi ak ñaar jógee ni dañuy changer protocole bi ngir limiter mandat yi ñu yem ci 2 benn chef d'état dootul mën a def 3 mandats moom Sénégal Macky Sall ànd ci ak Togo mi nga xam ne du référence démocratique ànd ci ak Alassane Ouattara mi nga xam ne nit ñaa ngay dee pour mu def 3e mandat gàntal loolu kan moo mënoon imaginer ni Sénégal dina bañ fu ñuy nangoo 2 limitation des mandats à 2 alors que mu am ko ci constitution. waaye li nga xam ne ñu ngi ko ciy def ci pexe mooy foofu itam jiitu nañ ko fa ndax CEDEAO ci sartam dafa am lu tudd règlement intérieur boo xam ni mooy organiser chef d'État yi bu ñuy def seen conférence ak nu ñuy jëlee décision. article 20 bu règlement intérieur u CEDEAO bu chef d'État yi dafa ni décision yi dañ koy def ci consensus bu mënee nekk mooy ñëpp ànd ci waaye bu ci ñëpp àndul 2/3 yi chef d'État yi bu ñu ko nangoo décision boobu dana jàll 2/3 waaye 15 bu 12 nangoo am nga 2/3 te ñoo ngi liggéey ci Nigéria liggéey boo xam ni Nigéria dana dóor ci taabal ji teg ci tànkam te réew mu bëgg a fànq loolu Nigéria nga koy jàkkaarloo te ñemewuñu ko donc ma koy won ni mënul lu dul dellu ginnaaw pour sauver image ak crédibilité wu Sénégal ndax de toute façon dina jàll lii jàll nag nga ànd ci rafetal moo gën nga koy jéem a contrecarrer te doo ci mën dara donc loolu mooy li ma ci bëggoon yokk ci li nga xam ni wax nañu ko te muy wax ju rafet